أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi dellusiwaat nañ ci seen tafsirul quran bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi. mu mel ne aayaat yi ñu mujjoon a nafar ak yéen ci suratu ruum àndoon nañ ak yéen ba ci aayab ñaar fukkeel bi ak ñaar tey ñu war a tàmbale ci aayab ñaar fukkeel bi ak ñett. xam ngeen ne bokk na ci kiimaan yi nga xam ne wala ay man-man yoo xam ne kattan goo xam ne borom bi subhanahu wa taala bokk na ci yi nga xam ne doon nañu ko wax ci yoo xam ne moom rek moo ko mante kenn fekku ko ca yooye nag lay continuer di ñu ko wax ba tey. moo tax aayaat yi ñu war a tàmbalee tey bokk na ci borom bi di ñu wax nag ne bokk na ci samay kiimaan samay kattan man yàlla subhanahu wa taala ni ma defee asamaan di ci def ay melax ak i dënn nga xam ne bu melaxee melax googu waxtu bu fenkee dana am ñaari anamiin yoo xam ne moom lay feeñe ci ki ko gis. benn dana tiitloo ki nga xam ne dafa fekk mu nekk ci àll mbaa ci yoon di dox bu gisee melax gi day tiit ndax fi mu ko fekk. waaye ki nga xam ne it baykat la wala mu doon ko soxla ndox lool bu ko gisee day am mbégte di xemmeem borom bi subhanahu wa taala wàcc ndox wa ilaa muy am mbégte di yaakaar ne wàccuk ndox kat soreetul. borom bi nee na bokk na ci samay kiimtaan sama kattan sama man-man loolu yi nga xam ne man yàlla maa ko def. bu loolu amee nag ma wàcceel leen ndox mu bàyyi ko ci asamaan mu dundal suuf ginnaaw bu suuf si dee. te loolu lépp nag dafa bokk ci kiimaan yuy tegtale kàttanug yàlla subhanahu wa taala. te nee na loolu nag ñi am xel ñoom ñoo ci mën a jariñu ndax ñoo koy xalaat. moo tax mu ne wa min ayaatihi bokk na ci ay kawtéefam yuy tegtale kàttanug yàlla yurikum wan gim leen di wan albarqa melax yi xawfan muy tiitaange ci ñenn ñi nekk ci yoon wala ñi nekk ci tukki. waaye watamaan mu nekk xemmamteef ñeel aji soxla ndox. wa yunasilu dana wàcc moom yàlla mina samaay mu tukkee ci asamaan maa an ndox moo xam ne fa yuh yi def na dundale bii ci moom al arda suuf baada mawtihaa ginnaaw ba mu dee. ina fi daalika nekk na ci loolu le la ayatin ñeel ay kiimaan yu tegtane kàttanuk borom bi waaye li xaw min ñeel nit ñi nga xam ne yaqiluuna way xelu lañ. ba tey rek mi ngi continuer moom yàlla subhanahu wa taala di ñu wax ay kiimaanam yuy tegtale kàttanam ak na meelam. moo tax mu ne wa min ayat yi bokk na ci ay kiimaanam an taquma ba taxawal maanaam ba nga xool gis ni mu taxawee asamaan wal ardu ak suuf ni mu sampe. waaye loolu lépp mi ngi amee bi amrihi ci ndigalul yàlla subhanahu wa taala. yaa ngi gis asamaan mi ngi taxaw te ba nga ko dalee gis ba tey mosoo gis fenn foo xam ne dañ naan la fii kat dafa dem ba mu yàgg mu wàcc wala fii dafa noox wala fii dafa màgget. te bépp mbaar mu taxaw ci àddina am ay kenu ak luñ ko fa mën a taxawale lu mu dëgër dëgër bis dana ñëw nga gis ne lii am na lu ci màgget. bu dee mbaarum senga da nga gis ay yàqu-yàqu bu dee tabax la di nga gis ay yàqu-yàqu. asamaan rek mooy mbaar mi nga xam ne borom bi nee na da nga koy gis mu taxaw gis suuf sampe lépp amee ci kàttanug yàlla subhanahu wa taala te doo mën a gis lenn lu ko gàkkal. loolu mi ngi amee ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala. waaye suuf soosu nag nga xam ne moom la samp te seen way deeya di tàbbi ca biir borom bi nee na bokk na ci samay kiimaan su ma topp isa daxaakum ndeem woona leen daxwatan ci ak woote rek minal arde ngeen tukkee ci suuf isaa ci mbetteel antum fekk yéen taxarujuna ngeen di way génn. borom bi nee na bokk na ci samay kiimaan ginnaaw bu ñu leen dugalee ci biir suuf
waxtu wu borom bi dekkale rek dana woote genn woote goo xam ne ñépp ñooy génnandoo ñu njëkk a faatu ba ci ñu mujj a faatu. borom bi nee na loolu sama kattan la bokk. moo tax mu ne walahu aji nekk la di ñeel yàlla man fi samaawaati lépp lu nekk ci juróom-ñaari asamaan wal ard ak juróom-ñaari suuf. te kat kullun lépp xaanituuna way jaamu la way topp la lahu ñeel yàlla subhaanahu wa taala. yàlla moomu nga xam ne waxoo moom yàlla allasi mooy ka nga xam ne yabda'u moo sos alxalq mbindee fii suma yuxiiduhu topp mu leen di delloowaat moom yàlla waxuwa te delloowaat googu axwanu mooy li gën a jàpp ne alay ci moom. xam ngeen ni nit ñu baree bari bu dee ci yéefar yi ak musrikoona yi ak ñenn ci ñi nga xam ne xëy na dañu jàng philosophe bañ gëmal leen ne leen dekki amut ku dee daal dee nga. borom bi subhaanahu wa taala nag da leen di leeral ci ayaat yi ne xanaa xamuñu ne yàlla subhaanahu wa taala mooy ki sosoon mbindeef yi moo leen bind te moo leen faat. ki nga xam ne moo leen bind moo leen faat nag bu nee moo leen di dekkal lu ñu war a gëm la, ndax nee na dekkal gi moo gën a jàppandi. misaal mi du sori, ku ne xam na ne fii ci réew mii di Sénégal téléphone boo fi yor ak bu mu mën a doon bu amee paan boo ko yóbbee ci ka koy réparé dana la ko daal di réparel. waaye nag boo demoon ci kiy réparé nga ko damaa bëgg nga liggéeyal ma téléphone boo xam ne yaa ko njëkk a liggéey sa bopp sa bopp mënu ko liggéey. borom bi nee na xanaa xamuñu ne liggéey dara liggéey moo gën a jafe réparé. moo tax borom bi subhaanahu wa taala dafa misaal ci dekkil gi muy dekkalaat jaam bi loolu réparé la. moo tax mu ne nag xamuñu ne man yàlla maay ki sosoon te sos moo gën a jafe. moo tax mu ne waxu moom dekkalaat leen axwanu moo gën a jàppandi sax xalihi ci borom bi subhaanahu wa taala. kon borom bi subhaanahu wa taala nee na mooy ki ñu bind moo bind mbindeef yépp te moo leen di faat te dana dekkalaat ñépp te dekkal gi nag mooy li gën a jàppandi sax ci bind. moom yàlla subhaanahu wa taala moo tax mu ne walahu aji ñeel yàlla la al masalul aala muy aw misaalu tagg wu kawe fi samaawaat juróom-ñaar asamaan wal ardi ak suuf waxoo te moom yàlla azizun hakim azizu aji xereñ la te aji am kattan la hakim te mooy aji xereñe ba mën a àtte mbir yépp. borom bi subhaanahu wa taala bàyyi na wax jooju mi ngi sadd aw léeb. xam ngeen ne boo demee ci alquran nga settantal ko da ngay gis ne li ëpp ci alquran ay léeb la. léeb nag léeg-léeg nga wax ko noonu ci nit ki mu jaaxal ko te xamuñu ne léeb mooy misaal nit ki rek, misaal ko ci loo xam ne da koy jege ba mën caa jariñu. moo tax borom bi subhaanahu wa taala ci ñi koy weddi dafa sadd aw léeb ci seen diggante pour ñoom ñu bàyyi ci xel. moo tax mu ne dara ba sadd na moom yàlla lëkkum ñeel leen masalan aw léeb min am su ko bu tukkee seen bopp. maanaam képp kuy bokkaale yàlla ak keneen rek borom bi nee na maa ngi sadd aw léeb ci nga xool lii ci sama diggante ak yow ci lii may laaj. moo tax mu ne dara ba sàdd na lëkkum ñeel leen moom yàlla masalan lépp min am sukum bu tukkee seen bopp. mu ne àllakum ndax dana leen ñeel yéen yéefar yi doon weddi Muhammad ba di bokkaale ak képp koo xam ne it yaa ngi weddi suñ borom ba man koo bokkaale ak jeneen jëmm. mu ne àllakum ndax dana leen ñeel min maama àllakum ndax dana nekk di leen ñeel min maa malakata ci la nga xam ne moom ngeen ko ay maanukum seen ndeyjoor mooy la nga xam ne yéen a ko liggéey ba fàgg ko muy seen alali bopp. ndax dana leen ñel min suraka ci ngeen di ko bokkaale fii maa rasaqnaakum ci leen yàlla wërsëgal fa antum te fekk yéen fii ci loolu sawaan way yemoo ngeen ci. daf doon misaal ci ñi nga xam ne ay musrikuuna lañ nekkoon Makka am ñoo xam ne dañ leen a jàppoon jaam. borom bi ne waaw yéen ñi nga xam ne yéen a leen jàpp jaam ngeen nekk seeni sang ñoom ñu nekk seeni jaam te yéen a liggéey ba am seen wërsëg seen alali bopp ndax alal jooju yéen nangu ngeen a bokkaale ak ñoom ci loolu ci liñ leen wërsëgal? déedéet du ngeen ko nangu. moo tax mu ne wa ilaa sax seen moroom yi nga xam ne ay boroomi am lañ ne yéen maanaam ami jaam comme yéen est-ce que bëgg ngeen ñoom itam alal ji ngeen yor ñu bokk ko ak yéen? loolu duñ ko nangu. moo tax mu ne taxaafuunahum da ngeen leen di ragal ka xiifatikum comme seenu ragal am sukum seen bopp. borom bi subhaanahu wa taala ne yéen alal ji ngeen liggéeyal seen bopp moom ko nanguwu leen koo bokk ak keneen. waa léegi sa alal ji nga xam ne yàllaa la ko wërsëgal ni nga ko bañee bokkaale ak keneen te bëggoo ñu ne diw ñëw ne la maag yow ñoo bokk alal ji. borom bi nag nee na waaw na ngeen xool nag sama kàttan fi ma jaar ak yéen li ma leen defal lépp ngeen bëgg koo bokkaale ak man.
moo tax mu ne daraba sadd na lakum ñeleen masalan aw lépp min anfusikum bu tukkee seen bopp alakum ndax dana leen ñeen mi ma malakat aymaanukum ci ñi nga xam ne yéen a moom seen ndeyjoor min duraka ci ñuy bokkaale fii ma razaqnaakum ci li leen yàlla wërsëgal fa antum te fekk yéen sawaa'un way yemoo ngeen fii ci moom taxaafuunahum da ngeen leen di ragal ka xiifatikum comme seenu ragal anfusikum seen bopp kadalika naka noonu nag lu fassilu lay teqalee moom yàlla mbir yëpp la ayatin mu nekk ay kawti yëpp li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yaqiluuna danañu xelu kon kii bokkaale yàlla subhanahu wa taala daf koo teg ci bànneexu bakkanam daf koo teg ci nafsoom waaye ci waxtu wu tourné rek xool loo xam ne jar na mu kennal yàlla subhanahu wa taala xool mbir moo xam ne kenn du ko ca fekk kenn mënu caa fekk borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla di wax nag ne ñi nga xam ne dañoo bokkaale daal dañoo jaar seen yoonu bopp maanaam dañoo topp seen bànneexu bakkan rek moo tax mu ne bal li fi ne ba ne fi daal itabaa topp na allazina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ ahwaahum seen bànneex rek lañ topp bi xëyri xam ne ci lu xam-xam waaye nag képp ku topp sa bànneex jaaroo ci li yàlla digle borom bi nee na kooku yàlla moo ko tegul ci aw yoon te ku yàlla tegul ci yoon nee na kenn dut la gindi moo tax mu ne faman ana kan yahdi mooy gindi man koo xam ne adalallahu yàllaa ko sànq ba jaarale ko wu ko ci yoonu siraatal mustaqim te kooku kat bu ëllëgee dina am mbugal te kenn du ko mën a dimbale moo tax mu ne wa maalahum te déddi leen ñeel min naadirina jenn aji dimbale joo xam ne dana leen dimbale muy wax yonent alayhi salaam nag pour di ko gën a encouragé di ko gën a ñaax ci mu gën a taxaw ci diine ji mu jàpp moo tax mu ne ko fa aqim na nga taxawal na nga jëmale wajhaka sa cëlmaa yi li diini ñeel diine ji nga xam ne anifan mooy diine ju set joo xam ne dafa set wicci ci ak bokkaale jëng jëm ci ak njub fitratallahi mu nekk bindub yàlla alati ba nga xam ne fataran naasa bind na ko nit ñi alee ci moom laa tabdila te bu leen di weccee mukk li xalqilaay ci bindub yàlla daalika loolu le ndax kat ad diinul qayimu mooy diine ji nga xam ne moo ju kocc walakin na wante nag aksara naasi li ëpp ci nit ñi moom laa yaalamuuna xamuñu borom bi subhanahu wa taala nag di wax ne nañu dellu te mooy jël suñuy jëmm yépp ñu delloo ko ci borom bi subhanahu wa taala ragal yàlla subhanahu wa taala waaye tey taxawal julli juróom te bañ ko bokkaale moo tax mu ne mu ni bii na way wommatu ngeen ilahi jëm ci yàlla wattaquhu na ngeen ko ragal wa aqimu ngeen di taxawal asalaata julli wala takunu te bu leen di nekk mukk nag minal musrikina bokk ci way bokkaale ya ñooñu ñooy ñan moo tax mu ne minal lasina am na ci gaay yi ñoo xam ne farraqu teqale nañ diinahum diina yàlla ji wa kaanu ñu def ko chiyahan ay kuréel lu baree bari te kullu hisbin bépp kuréel nag fari'una way bégg lañ bi ma ladayhim ci la nekk fa ñoom xam ngeen ne aaya bii boo xoolee ñu bari dañuy firi rek naan kullu hisbin bi ma ladayhim farihun ñu bari kuréel buñ nekk rek firee ko noonu te duñ firi li ko jiitu borom bi subhanahu wa taala dafa ñaaxe ci diina jii fi yonantu bi alayhi salaam bàyyi mu nekk benn diine foofu waaye mën a nekk te tudd baatub seede bi nga def ko ne sa bopp moo tax Cheikhul Xadim ba mu ñuy jàngal ci tasawudu subaan dafa ne falaa tuxaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu mu ne bu leen di noonoo mukk koo xam ne gis ngeen gimiñam nga mu cay génne baatub laa ilaha illa allah kon borom bi subhanahu wa taala daf ñuy ñaax ci ñu jàpp ci diine yàlla ci ginnaaw buñ ci jàppee nag moom borom bi nim ñu ñaaxa ñu jàpp ci diineem ji mu jaare ci alayhi salaam ñu bañ a tàqali ko maanaam nekk ay kuréel di tudd suñu bopp ay kuréel bàyyi fi diine ji jàpp ne ku bokkul ci kuréel booba yow bokkatoo ci julli ñi borom bi ne déedéet bu leen di def loolu mukk te ñi nga xam ne nag dañoo bàyyi diine ji def ay kuréel yu tàqali ko la leen boole ca la ñuy bége te bu ëllëgee yowmal xiyaamati akbar la leen boole woon bu dul diine rek su boobaa mbugal lay doon borom bi subhaanahu wa taala continue nag di wax ci melaw way weddi yi te mooy ñi nga xam ne bu ñu amee lor wala ñu am tolof-tolof wala jafe-jafe dañuy delluwaat ci yàlla ci waxiin maanaam ci yàlla rek kay buur yàlla rek a man waaye buñ demee ba yàlla indil leen xéewal nag su boobaa ñu fàttee santaat yàlla
waaye ñu naan bu du toon ak diw bu du toon ak nangam bu du toon ak li ma def nga xam dañuy fàtte kiimaanug yàlla gi ak sañ-sañu yàlla bi di wut luñ koy bokkaaleel. moo tax mu ne wa isa massa ndeem laal na anaasa nit ña durun lor daaw ñu woo rabboom seen borom mun ni bii na ñuy way wommatu ilayhi jëm ci moom. gisoo bu ñu ameel jafe-jafe rek am na ñoo xam ne waxtu wu ñu amee jafe-jafe da nga gis ñuy taqoo di julli di jàpp di ñaan di wax lu baax, waaye bu ñu demee ba nga xamante ne ni loola dañ na rek ñu nekkaat ci seen bopp. moo tax mu ne su may isa azaqahum ndee mosal na leen minhu ci moom minhu mu tukkee ci ñoom rahmatan yërmande isaa ci mbetteel rek fariqun kuréel minhu ci ñoom yusrikoo na ñuy way bokkaale bi rabbihim seen borom. moo tax borom bi ne li yakfuru dana weddi bi ma aataynaahum ci la nga xam ne jox nañ leen ko fa tammatahu fekk danañu bànneexoo te la ñuy bànneexu kat lu tuut la, waaye nag fa sawfa taalamuuna xal set nañoo xam. moo tax mu ne am li fi nekk ansal naa wàcce nañ alayhim ci ñoom zultaanan ab benn njiit buñ mën a layoo foofu te moom yatakallamu dana wax bi ma ca la nga xam ne kaanoo nekk nañ yusrikuuna di way bokkaale bii ci moom te mooy alquran. mu ne way sa asaq naa ndeem mosal nañ annaasa nit ñi rahmatan yërmande farion ñuy way kontaan bi ci moom. mooy rek nga gis ñoo xam ne waxtu wu jamono demee ba neex ci ñoom da ngay gis ñu daal di bég, waaye dañuy sawar lool di wax lu baax di ko def nangoo jaamu yàlla. nga xam ne da ngay xam ne kii poosam diis na, waaye waxtu poosam woyofee nga xam ko ci jëmmam. loolu nag dañuy wax ne bokkul ci melokaanu sant, waaye bokkul ci melokaanu jullit. moo tax nag yooyu yëpp dafa nekkoon yi nga xam ne ay melokaanu musrikuuna lañ. moo tax ay yëpp day wax ci melokaan yi nga xam ne ñi daan bokkaale yàlla subhanahu wa taala noonu lañ daan def. moo tax mu ne wa in tusibhum doom jot na leen sayyi'atun mbir moo xam ne mu ñaaw la, loo xam ne yàlla tegu leen ko de, waaye ña ngi ko amee bi maa ca la nga xam ne rek xadamat jëf na ko ay diim seen loxo ida ci mbetti loxom ñoom yàqnatu na ñuy way naagu ci yërmande yàlla ja. borom bi nee na te xamuñu ne wërsëg woowu nag man yàlla maa koy joxe, te joxe gi ma koy joxe nag man la neex ma ëppalante ko. am na ci kook dama koy jox ba mu doon sëkk, am na ci kook maa ko xañ, am na ci koo xam ne day sonn lool am tuut, am koo xam ne du sonn ba noppi am lu bari. moo tax ma ne awalam yaraw xanaa gisuñu ne anna Allaha naka yàlla yabsutu mooy joxe arisqa wërsëg li man ñeel koo xam ne yasha soob na ko wa yaqdiru mu xañ ko koo xam ne soob na ko. ina fi daalika nekk na ci loolu le la ayatin ay kiimaan ay kawtéef yu tegtale màggu borom bi subhanahu wa taala, waaye li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yuminuuna way gëm lañ. yow mi nga xam ne nag yàlla moo la jox alal ji moo xam bari na moo xam bari, waaye suñ borom jox na la loo mën a suturloo ba mu des borom bi nee na bul ci fàtte mukk sa jegeñaale, waaye ñi nga xam ne say mbokk lañ te nga gis ne yow yaa leen tane dee leen dimbule, waaye bul wax mukk ne bari léew ma, ndax képp ku dul joxe lu tuuti doo joxe lu bari. te yonent alayhi salaam wax na ci ab hadis ne tabe garab la gu sax ca biir aljana banqaasam ya daldi sànne ko ci àddina. nee na képp ku ngeen gis ci àddina mu doon ku tabe, nee na ngeen xam ne kooku dafa jàpp ci banqaasu garab ga sax aljana, nitu aljana ngoog. waaye nee na ku ngeen gis ci àddina mu nekk nit ku nay, xam leen ne garabu nay ga sax biir sawara banqaasam ya mu sànni ko ci àddina, kooku jàpp na ca banqaas yooyu, xam leen ne kooku nitu sawara la. waaye nag tabe borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ki tabe njëkki ko ci ñi ko jege, waaye nag ginnaaw bu ko njëkkee ci ñi ko jege it way néew dooye mu leen di dimbule ak ña nga xam ne ibnu sabil lañ, maanaam doomu yoon mooy ab doxandéem koo xam ne dafa jógee dëkk ñëw ci ab dëkk, fekku fa yaay fekku fa baay fekku fa mbokk fekku fa kenn. su boobaa kooku dee ko dimbule sa alal ba nga xam ne xelam du dem mukk ci ay waajuram ngir ak tumuranke mbaa ay mbokkam. moo tax mu ne fa aati na nga jox sal qurba way jege ñaale xaqahu seen xaq wal miskin ak way néew doole wopp na sabil ak doomu yoon, mooy rek ab doxandéem. daalika loolu xayrun aw yiw lay doon rek li la si na ñeel ñi nga xam ne yuridoona dañ cee namm wajxallaahi jëmmi yàlla. fa ulaayika gaaya yooñu le hum ñoom al muflixuuna ñooy way texeña, ñooy ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala rëdd na ci seen jëne ñii way texe lañ. moo tax fépp waxtu woo gisee nit mu doon koo xam ne ku tabe la, alalam du ko boole ak nit
moo xam mbokkam moo xam jaamur la borom bi subhanahu wa taala nee na kooku na ngeen xam ne nit kuy texee ngoog waaye fépp foo xam ne gisi ngeen tamit koo xam ne alalam du ca joxe xaq yàlla ja waaye du ca dimbale ku mu tane nee na ngeen xam ne it kooku nitu sawara ngoog ndax am na beneen aayaat yoo xam ne jàngoo nañ ko ci ginnaaw ñu wax ne bu ëllëgee kooku nga xam ne alalam jooju nanguwu ca woon a joxe xaq yàlla ja nanguwu ca woon a dimbale ñëmu tane su ëllëgee alal jooju dañ ko def mu nekk alal joo xam ne dañ koy liggéey mu mel ne aw feer ci biir sawara su ko defee ñu di ko dawal ci ay wetam su ko defee nag mu tàmbali di yuuxu ñaan ko haza ma kanastum lii mooy li nga xam ne mooy la nga ndàmmoo woon la nga dëxañoon dencoon ko alal jooja waroon ay xaqi borom bi subhanahu wa taala waroon ci génn alal jooja nag tey moo nekk nii moo tabbi tey sa yaram moo tax borom bi subhanahu wa taala ne li ma leen wërsëgal fa aati na ngeen di jox sal qurba ñi nga xam ne seeni mbokki jege ñaale lañ xaqawu seen xaq wal miskin ak way néew doole yi wabni sabil ak ñi nga xam ne ay doxandéem lañ daalika loolu xayrun aw yiw lay doon rek li la si na ñeel ñi nga xam ne yuridoona dañoo namm wàcc xalaahi jëmmi yàlla wa ulaayikate yooyu la gaaykat xum ñoom al muflixoona ñooy way taxe ya kon xam naa dañuy taxaw foofu bu del siwaat si incha allahu rabbi